Alhamdulillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba 18 safar dama masoon toog di wax ci sëriñ bi ñu wax ba saaraan ci mbiri màggal dama masoon toog di wax ci sëriñ bi ñu wax ba saaraan ci mbiri màggal suñu wax jaboobe màggal teragul ma far di defay wu jëm ci màggal wat naa ni màggal kawe na dootul tuuti ba faw nañ wax ci màggal te xam ni màggal yokkom gi tey ji koo gis ca lay wax bàyyil mag ak ndaw saadix lu rëy la màggal di rëy la màggal di aw yoon wu gaaw ci saadix farlu date war murit bu am jom màggal bu teero koo gis ca lay jëm raw fi lu gaaw la màggal di yoon wa koo gis du màggal du aw ca yoon wa subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin bismillahi rahmaani rahiim Tuuba fala xam di kër sëriñ bi buñ fàtte Tuuba kërug sëriñ bi Tuuba fala xam di kërug sëriñ bi buñ fàtte Tuuba kërug sëriñ bi wallaay Tuuba rëy ci sëriñ bi ku fonk Tuuba yëg na sëriñ bi bayal ko ab tool te waaj bisam bi loo mën a bëgg moo ngi ci sëriñ bi amunu lan lu dul sëriñ bi amul lu muy wut lu dul yonen bi amunu lan lu dul sëriñ bi amul lu muy wut lu dul yonen bi yaa mën a sant te mën a julli yaa fi matal tey sunay yonen bi yaa mën a sant te mën a julli yaa fi matal tey sunay yonen bi subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi tëwér lool di sant mbooleem koo xamante ni mu ngi ànd ak ñun ci teewaay bi ci Touba Soucouré TV di nuyu suñ mbokk yi yëpp di nuyu sama gaay yi nga xamante ni ñu ngi ànd ak man di bàyyi Cheikh ak yeneen gaay yëpp daal boo limee da ngay juum waaw ñu ngi ziyaare ñëpp di leen màggal bu baax di leen ñaanal yàlla suñu borom yokk seen taxawaay bu baax a baax a baax waaw ñu ngi kontaan bu baax a baax jërëjëf